أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Sëriñ Basiru moomu noon dinaa xamal ñi fi newoon sëriñ bu baax bi fi newoon ba ñépp xam na kenn la yow أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk yi ñi teewlu yépp ci fu ngeen mën a nekk noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu sell wi nga xam ne moom la ñuy tàbbi fas yéene ñëw ak yéen ci weer wu sell wi ñu tàbbi te mooy weeru màggal Daarul Muxti weeru nisfu saxbaan di weeru baraxlu weeru saxbaan nag xam ngeen ne weer wu am barke la wu rëy la bu bari ay mbir yu ci feeñ la weer woo xam ne weeru nangu ñaan la weeru yàlla barkeel te nit yàlla yi yàgg ko dàkk ci biir saxbaan bala ñu àgg ci bisu màggal Daarul Muxti bi muy bisu nisfu saxbaan jëmmi weer wi rek dafa bari yu ci xew ku ne xam na ne ci lañu wëlbati kaaba gi jullit ñi ci njëlbeenu lislaam bañ nekkee Màkka dañ daa jublu kaaba gi boole ko di jubluwaale baytul muqaddas mooy ca Palestine biñ ñëwee Madinal Munawwara nag am nañ fukki weer ak juróom-ñaar ak lu topp loo xam ni bu ñuy julli dañuy jublu al baytul muqaddas ca Palestine ca Qudus sunu boroom nag tabaaraka wa taala xam gim xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kat bëgg naa wëlbatiku di jublu ca Kaaba ga ci la ko defal tawféex yi may ko muy jublu ca Kaaba ga mooy li mu wax ne qad nara taqalluba wajhika fi samaai fa la nuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka satra al masjid al haram wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum satra yonente bi suñu borom dana ko damaa gis ngay wëlbatiku ci sa xar kanam bi ngay xool asamaan si rek te li nga jublu mooy bëgg yàlla wëlbatil la kaaba gi wëlbatil la xibla gi mooy ngay jublu kaaba gi bu ñuy julli ñuy jublu kaaba ga bañ a jublu baytul muqaddas ca Palestine ni ko yahud yi defee waaye suñu borom bi mu xamee ci moom bëgg-bëgg boobu nag ci la ko may nag ne ko léegi fa wallu wujuhakum satra fa walli wajhaka satra al masjid al haram mooy del jublu ca kaaba gi jublu kaaba googi nga xam ne moom ci lañ wëlbatee xibla gi nag jullit ñëpp nga xam ne ba jamono ji kuy julli kaaba gi ngay jublu loolu ci bisu màggal Daarul Muxti bi ci la amee woon mooy bisu nisfu saabaan te loolu moom la borom aljaamiu li ahkaamil quraan mooy al qurtubi moom la wax ne abu xaatimil busti rahimahullahu taala moo wax ne jullit ñi bi ñëwee Madina dañ daa jublu baytul muqaddas def nañ ko fukki weer ak juróom-ñaar ak ñetti fan nee na nag ci la nag sunu borom ca fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu bi muy weeru saxbaan ci la sunu borom digal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ngeen di jublu ca Kaaba ga te loolu xew-xew bu rëy la woon boo xam ne yu bari xew nañ ci foofu dañ ciy dégg ne kon yonente bi lim doon sàkku bëggoon ko te xëy na ay teggina mayu ko mu ñaan ko suñu borom fa saase da ko daal di jox mooy la mu ko wax ne wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda loolu benn la ci xew-xew yoo xam ni am na fii ci amee na ci bisu nisfu saabaan di bis bi waa Daarul Muxti di màggal ci feeñe itam ci weer wi bokk na ci xew-xew yu rëy yoo xam ne itam xewe nañ ci weer wi ak ci bis bi ñuy jublu si mooy bisu màggal Daarul Muxti gi mooy yëkkati gi ñuy yëkkati jëfi jaam bi lim jëf ci at mi yépp malayka yi dañ koy dajale wan ko sunu borom tabaaraka wa taala sunu borom moo leen gën a xam lépp waaye danoo booleeg ay malayka yoo xam ni kiraaman kaatibiina yaalamuuna ma tafaaluun ñoom dañuy bind li ngay jëf di ko denc di ko filmer comme ni ngeen def rek jël image bi ak son bi ak yépp
dajale ko. loolu nag dikk na ci xadis boo xam ni xadis yu bare bari yoo xam ne day wane ne bis bu ne li ngay jëf dees na ko jël wan ko suñ borom. waaye dikk na itam ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne woor gi mu daa woor bisu alxames ak bisu altine bañ ko laajee lu tax dafa wax ne ci la ñuy wane samay jëf. mooy ayu bis gi itam kon li ngay jëf lépp danañ ko jël yóbbul ko suñu borom waaye at mi itam li ngay jëf lépp danañ ko jël wan ko suñu borom tabaaraka wa taala. loolee nag ci bisu màggal Daaru Muxti bi mu bisu nisfu Saabaan ci weer wi ci lañ koy def. loolu firnde ji mooy xadis bi imaamu Nasaa'i nettali ci li Munziri wax te imaam Ahmad nettali ko ci musnadam wax ne sayiduna Usaamatu bnu Zaydin radiyallahu anhuma dafa mas a laaj yonente bi ne ko yaa rasulallah lam araka tasuumu min shahrin min ashuhuri ma tasuumu min Saabaan. weer yi de li nga ciy woor ci Saabaan gisuma nga di ko woor ci weneen weer. waaw loolu lu tax yonente bi ne ko daaka shahrun yaxfalu nnaasu anhu bayna rajab wa ramadaan. loolu rek mënoon nañ cee taxaw mooy dana ko weer wi day weer woo xam nit ñi dañ koo sàggane te mu weer wu rëy muy Saabaan dikk na ci riwaayaat yu bare bare ci imaamu Daylami ak Ibnu Asakir yoo xam ne yonente bi day wax ne sama weer shahri Saabaanu shahri bokkut ak yeneen net li nga xam ne moom lañ ci doyadal di ko Maodo ko def maanaam nga xam ne ahadis mawdua la waaye am na ci riwaayaat yoo xam ne xëy na am na duufu waaye yu bari la yoo xam ne yonente bi day wax ne sama weer la moom Saabaan. weer wi nag yonente bi dafa wax ne day weer wu mag te nit ñi sàggane ko yaxfalu naasu anhu nit ñi dañ ko sàggane dañ ko umpale nekk diggante rajab ak ramadaan. waaye da caa teg ci xadis boobu ne wa huwa shahrun turfau fihi al amalu ila rabbil alamin maanaam weer la woo xam ne ci la ñuy jël jëf yépp yóbbul ko suñ borom tabaraka wa taala. wa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim dama bëgg nag bu ñuy wane samay jëf di ko wan suñu borom li ma jëf ci at mi bu ñu koy wan mu fekk ma ci koor loolu la yonte bi wax dama bëgg bu ñuy wane samay jëf mu fekk ma ci koor. kon loolu day wan ndax bu fekkee ne li nga jëf lépp ña nga ko yóbbu di ko wan suñu borom te li nga mujj jëf lépp di lu baax mën naa nekk loo xam ni dana la musal ca la ca des bu doon keneen xëy na yonte bi loolu bu ko waxee jàngal sunu classe gi moom la jublu. kon weer wii nii weer la woo xam ne ci la ñuy jël mboolem li nga jëf lépp ci at mi wan ko sunu bon tabaaraka wa taala. loolu nag du xew-xew bu ndaw du xew-xew bu tuuti lu jullit bu ne war na ko bàyyi xel. kon weer wu rëy la wu mat a taxaw la waaw. bokk na ci itam yi nga xam ne ñoo ci xew te mooy li war a xew ci at mi itam wax nañ ne ci Saabaan ci la ko suñu borom di dogal jox ko malayka yi ak ña ko war a jëmmal ñëpp ñu war koo jëmmal maanaam ci at mi ci weer wi mboolem li war a xew ci at mi ci la ko suñu borom di dogal. loolu itam am nay tegtal suñ borom moom kenn du ko tënk ndax laysa ka mitlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir waaye xadis bi soxna Aysa radiyallahu anha nettali da caa wax ne kaana yasuumu Saabaana kullahu qaalat qultu ya rasulallahi ahabbu ash-shuhuri ilayka an tasuumahu Saabaan qaala inna allaha yaktubu fihi ala kulli nafsin mayitatin tilka sana fa uhibbu an yatiyani ajali wa ana saim. soxna Aysa dafa wax ne yonente bi daa woor Saabaan gépp. soxna Aysa am na riwaayaat yu bari yoo xam ne mi ngi ci as-saxiixayni yoo xam ne yenn yi day wax ne yonente bi daa woor Saabaan ba mu des tuuti ay fan yu néew. yenn riwaayaat yoo xam ne day wax ne yonente bi day woor li ëpp ci weer wi muy Saabaan waaye am na riwaayaat yoo xam ne day wax ne Saabaan da koy woor léppam léppi Saabaan lay woor. soxna Aysa nee nag ma laaj ko ne ko waaw weer wi nga gën a bëgg a woor de wi nga xam ne moom woor ci moo la gënal woor ko weneen weer wu may moom mooy Saabaan maanaam mooy weer wi nga xam ne ci nga gën a bëgg di woor. nee na yonente bi tontu ma ne ma sunu borom day képp koo xam ni nar naa faatu ci at mi ci weer wi la koy dogale la koy bind ne diw kat dana faatu.
loolu nag am na yenn borom xam-xam yoo xam ne ñoo xam ne mooy ci guddi gi itam ci lay amee maanaam guddi nisfu Saabaan wala bisu fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan mooy li suñu borom wax fiihaa yufraqu kullu amrin hakimin loolu yenn borom xam-xam dañ ko firee ne leylatu nisfi min Saabaan moom lañ jublu. xadis bi la ko mot li mooy yonent bi dafa wax ne kat dama bëgg saa yu demee ba sama dig di ñëw ñu koy dogal ne kat ren ji war na maa génn àdduna mu fekk ma ci koor fa uhibbu an yatiyani ajali wa ana saim rawahu abu yaala wa huwa garibun wa isnaaduhu xasan mi ngoog moo tax yonent bi kon daa bari lu mu daa woor ci weer bi weer loo xam ni lu ñu bëgg nit ki di ko woor la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko koor lu ci gën ci wan fan yan jamono la gëne mu ne Shaabaanu li ta'zimi Ramadan loolu Tirmisi nettali na ko ne xadiisun gariib donte am na yeneen yi wax itam waaye soxna Aysa itam nettali na ci yeneen xadiis yu gën a wér ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yasuumu xatta naqula laa yuftir wa yuftir xatta naqula laa yasuum wa maa raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam istakmala siyaama shahrin qattu illa shahra ramadan wa maa raaytuhu fi shahrin akthara siyaaman minhu fi Shaaban xadis boobu ci gën a wér ci buntu boobu la bokk te mooy wax ne yonent bi mësta matal weneen weer wu may Ramadan waaye loolu am na yeneen xadis yu taxaw fi kanamam yoo xam ni soxna Aysa moom ci moom moo ko nettali wax ne maa raaytu nabiya fi shahrin akthara siyaaman minhu fi Shaaban kaana yasuumuhu illaa qalilan bal yasuumuhu kullahu waaw loolu ci nettali soxna Aysa ci mi ngi ci mooy dara woor weer wépp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee Abu Daawud moom ni mu ko nettalee sax mooy dafa wax ne soxna Aysa boobu ba tey nettali soxna Aysa la mu wax ne kaana ahabu shuhuri ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam an yasuumahu Shaaban weer wi nga xam ne ci la yonent bi bëggoon di ci gën di woor nga xam ne woor ci moo ko gënal woor ci weneen weer wu may moom lu dul Ramadan nee na moo doon Shaaban muy weer wi nu ne summa yasiluhu bi Ramadan loolu la ci teg mi ngoog kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci daa bari lum ci woor lool léeg-léeg da ko daa jokkale itam nga xam ne mujj gi yëpp da koy woor boole ko koor gi bu ñëwee nga xam lépp lay woor imaamul Buxaari nettali na itam xadis bi soxna Aysa nettali te mu ñëw ci ne fa innahu kaana yasuumu Shaabaana kullahu nga xam ne weer yëpp la daa woor kon loolu buñ ci taxawoon day gën a gudd waaye weer la woo xam ni yonent bi da cee fonkoon di ci woor nga xam ne woor ci moo ko gënal moom la gënoon a bëgg ci maanaam moom la gënoon a fonk moom moo ko gënaloon moom la gënoon a sopp woor ci Saabaan moom la gënoon a sopp ci woor ci weneen weer wu may moom ba tey bokk na ci xew-xew yi nga xam ne xew na ci biir weer wi te muy yu mat a bàyyi xel mooy weer wi ci la julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aaya bi koy jëmmal ci la wàcc muy aaya bi inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima aaya boobu ci weeru Saabaan la wàcc te aaya boobu bu réeréy la ndax genn jaamu yàlla lañ xam sunu borom tabaraka wa taala di ko def jaamu yàlla ci des yëpp jaam ñee ko def ak mbindeef yi waaye lenn rek lañ xam loo xam ne sunu borom da koy def muy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi maanaam julli ci yonente bi moom sunu borom neen da koy def moog malaayika yi waaye lu dul lool nag xamee sut geneen jaamu yàlla goo xam ne sunu borom dana ko def ndax yàlla moom la ñuy jaamul moom la ñuy jublu ci jaamu yi moom la ñuy dàkk ci xeeti jaamu yëpp moo tax ibnu abi sayf al yamani wax na ne inna shahra saabaana shahru salaati ala nabii li anna ayata inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman nazalat fiihi loolu ibnu abi sayf al yamani moo ko wax nee na saabaan weeru julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax aaya bi nga xam ne ci la yàlla diglee julli ci yonente bi xamal lu nu itam moog malaayka yëpp dañ ciy julli ci moom ci la wàcc loolu mi ngi ci tuxfatul ixwaan bu al imam ahmad ibnu xijaaz al fashani
loolu it kon lu rëy la mooy weer wi weeru julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. loolu ñeneen wax nañ ko ku mel ne al imam Shihabuddin al Qastalaani wax na ci al Mawaahibul Ladunniya jële ci yenn ci borom xam-xam itam mu wax ne maanaam jële ci yenn ci borom xam-xam ya ko jiitu woon ñu wax ne Sha'ban shahru salaati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ndax aaya bi ci la wàcc. loolu ñëw na ci ay delluwaay yu bare bari mi ngi ci al Mawaahibul Ladunniya ak feneen ak feneen. al Xaafis Ibnu Xajar itam al Asqalaani moom it jëlee na ci Abu Dharrin al Harawi mu wax ne digle gi nga xam ne moom la yàlla digle ñuy julli ci yonente bi ci weer wi la wàccoon. te loolu mi ngi yoon ci atum ñaareel ci gàddaay gi mooy bi yonente bi ñëwee Madina ba ca déwén sa rek daanaka mi nga am na ñuy wax yeneen daat itam. kon jëmmi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weer wi weerama waaw weer wi weerama ndax ci la wàccoon. weer wi day moo loolu rek mënoon naa tax ñu jàpp ne weeru yonente bi la li mu wax ne Sha'baanu shahri ci ahadis yooyu ma wax nga xam ne xëy na am na ak doye di ko ci am ci nattukaayu xadis waaye loolu rek mën na ko tegtale ndax ginnaaw aaya bi mooy teraanga ji gën a kawe ji yàlla defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nga yonente bi benn jaam boo xam ne yàlla ci boppam day julli ci moom malayka yëpp di julli ci moom ñu digal jaam ñi itam ak ñi gëm ñëpp ñuy julli ci moom loolu ci yonente bi rek la amit te loolu mooy teraanga ji gën a rëy fi ne ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax loolu bu fekkee ci weer wi la xewe woon ci la wàccoon mën naa tegtale ne weer wi kon mooy weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. salaatu ala nabi nag lu mat di taxaw la ndax fi ne benn dinaa ñëw léegi salaatu ala nabi ki ko jëmmal mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu mooy ki jëmmal julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lim julli ci yonente bi amul beneen jaam bu ma xam man boo xam ni jege na ko ci wax ma laa di ci tolloo ndax lim def rek lim nu fi bàyyil rek ci ay xeeti salawaat ak ay xasaayit yi way la yi yu ñu wesar la loolu ba jamono ji ay diiwaan yu mag a mag la yoo xam ni maanaam gisaguñ ku def loolu ci salaatu al nabi tàmbalee ko ci lu mel ne muqaddamatul xidma al kubra ak muqaddamatul xidma sugra al kanzul muhtadina ad durru samin fawzul mutia ak lu mel ne ba ci yi nga xam ne way lañ lu mel ne nuuru daarayni ak lu mel ne jaalibatul maraaxi yëpp xam nga xasida salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ni la ci ne ci ay salaatu lu mel ne xidma bii nii li ci ne ci salaatu xaw naa jege junni ndax juróom-ñetti téeméer moom mat na ko ak lu topp waaw bu dee nuur daa leen juróom benn téeméeri salaatu ak nangam def na ko ci yoo xam ni dafa ànd ak yeneen yëf kon jëmmi Sëñ Tuubaa moom mooy kii jëmmal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëñ Tuubaa itam ci weer wi la feeñ ci fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu di bis bi ñuy màggal fii ci Darou Mouhty loolu dinaa ci ñëw ci lu gën a yaatu léegi insha allahu taala waaye kon moo wax ne salaatu ala nabi weer wi weerama te salaatu ala nabi day lu rëy loo xam ni lu mat a bàyyi xel la suñu borom àgg na ci wax ne képp koo xam ne julli nga ci yonent bi benn yoon yàlla ci boppam day julli ci yow fukki yoon si bi loolu dara gën ko rek yàlla yàlla mu julli ci yow jaam bu xeebu bi benn yoon rek dala doy sëkk maanaam ndax leer gam lay sànni ci soxal loolu mën na laa defar adduna ak alaxira defar sa lépp itam ndax daraam xajut ci jaam moom suñu borom te wax na ci xadis bi imaam muslim nettali ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne man salla alayhi salaatan sallallahu alayhi biha ashran ku julli ci man benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon waaw am na beneen riwaaya boo xam ne alqaadi iyaad rahimahullahu taala wax ne man salla alayhi waxidatan sallallahu alayhi ashran mi ngoog nga xam ne loolu mooy man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha waaw mi ngoog loolu kon te loolu yàlla moom julli gi muy julli ci yonente bi da ko ànd ak malayka yi te yow it bu fekkee ne kon da nga julli ci yonente bi yow kese yàlla dala ci fay fukk comme ni mu waxee ci aaya ba man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha kon boo àndeek mbooloo di julli ci yonente bi comme nun suñu kuréeli xasida yi ñu def ak jàng xasida yi ñu def ni nga xam ne mbooloo koy def loolu kon mën naa jamtal la suñu borom wax ne wa in dakarani fi mala in dakartuhu fi mala in xayrin minhum waaw mooy ànd ak malayka yi di julli ci yow sayiduna ubay ibnu kaabin radiallahu anhu mas naa wax yonente bi ne ko yaa rasulallahi inni ukthiru salaata alayka fa kam ajcalu laka min salaati
ne ko man de li may julli ci yow bari na waaye nag dama bëggoon nga jox ma ci ab dog mooy lan laa lay jagleel ci li may def ci ay tudd yàlla. yonente bi ne ko lu la neex rek mu ne ko teema laa jagleel rubu bi mooy buñ ko xaajoon ñeenti xaaj benn bi ma def ko lépp salaatu al nabi mu ne ko loolu de baax na waaye boo yokkee nag mu gën. mu ne ko ndax teema koo xaaj kon ñaar jox la genn wàll gi lépp mu ko julli ci yow mu ne ko loolu baax na waaye boo yokkee mu gën a baax. mu ne ko kon teema koo xaaj ñeenti xaaj jox la sulusaani bi mooy ñaari sulusi ñaari xaaj yi dama ko xaaj ñetti xaaj boog jox la ñaari xaaj yi mu ne ko loolu baax na waaye boo yokkee mu gën. mu ne kon ajaalu laka salaati kullaha kon léegi teema laa jox lépp for benn rek lépp sama zikr bépp di salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi ne ko idan tukfa hammaka wa yughfara laka dambuk boo ko defee de kon jafe-jafe doo ko amati yàlla dana la fegal mboolem jafe-jafe yi dana dox sa diggante mboolem jafe-jafe yi waaw ak yi jaaxal nit ak yi indi ñàq rek problème yeeg yëpp suñu borom dina doxal sa digg ak ñoom te itam doo desee bàkkaar mooy sa bàkkaar yëpp di yàlla dana la ko jégal waaw kon salaatu al nabi noonu yi la demee bari lool ay njariñ yoo xam ni bokk na ca mooy benn waxoon naa ne yàlla boo jullee ci yonente bi benn mu julli ci yow fukk loolu benn njariñ la ci waaye yeneen i njariñ a ngi ci bokk na ci itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam boo jullee ci moom dana julli ci yow benn yoon am riwaay yu wax fukk sax nag sayidna Anas ibnu Malik ci xadis bi imaamu Tabaraani nettali ci al awsat te al Mundiri indi ko ci at targhib wa tarhib wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne man salla alayya balagat nii salaatuhu wa sallaytu alayhi wa kutiba lahu siwa dalika asru xasanaatin ne yonente bi nee na ku julli ci man julli ga dafa am malayka moo xam ni yàlla da koo jagleel lu waay julli ci yonente bi rek dana ko tuxal yóbbul ko yonente bi fa mu ne ko diw doomi diw julli na ci yow nee na yonente bi neen damay daal di julli ci moom. xam nga loolu tawfiix ji ci gën a kawe mooy yow nga xam ne amoo solo ñàkk solo lool kenn xamu la malayka jël sa tur ne diw kat ahmadu doomi nangam ca bërëb sàngam julli na ci yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi itam daal lay xam fa saase julli ci yow ñaanal la barke ak yërmaande loolu dara gënu ko rëy maanaam boo ci amutoon dara itam lu may lool rek fi ne da ko jar sallallahu alayhi wa sallam te yonente bi da cee teg ci xadis bi ne fa saase dañ la bindal itam fukki tuyaaba waaw mi ngoog te bokkut ak nag jullig malayka yi am na yeneen riwaayaat yoo xam ne day nattali day firndeel ne malayka yi itam dañuy julli ci yow am na malayka moo xam ne ku julli ci yow am na malayka yoo xam ne yàlla da leen a sàkk ku julli ci yonente bi rek ñu julli ci yow fukk yoon loolu mas na ko déggee ci xadis bi Mundiri nattali te imaamu Tabaraani indi ko ci mu'jam al awsat yaakaar naa sayidna Anas ibnu Malik wax ne yonente bi daana wax ne akthiru salaata alay yawm aljumaa fa innahu ataani jibrilu anifan an rabbihi azza wa jalla fa qaala maa ala al ardi min muslimin yusalli alayka marratan waxidatan illa sallaytu ana wa malaikati alayhi ashran wax ne foofu yàlla dafa wax ne ku julli ci yonente bi benn yoon man yàlla ak samay malayka yëpp danañ maase julli ci jaam boobu fukki yoon maanaam julli ci yonente bi xam nga salaatu ala nabi lu rëy la ndax bi aaya bi wàccee saxaaba yi dañoo laaj yonente bi naka la ñuy jullee ci yow xam nga salaam moom xam nañ ko waaye salaatu nag nan lañ koy defee ci yow muy leen da ngeen wax allahumma salli mooy yàlla na nga julli maanaam ba léegi noonu julleeguñ maanaam julli gi dañ koo féetale suñu borom yàlla na nga def li ngay wax salaatu loolu ngay tudde salaatu yàlla na nga ko def ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga kan yu bari ci ay secret ak mbir mi ngi ci biir salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama maanaam malayka yi kon bokk na ci njariñam malayka yi boo jullee ci yonte bi malayka yi dañuy julli ci yow fukki yoon bokk na ci itam ci njariñi salaatu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam itam mooy boo jullee ci moom say daraja dañ koy yëkkati fasaase boo jullee ci moom benn julli rek yéegale nañ la fukki daraja faral la fukki ñaawteef yokk la itam ci ay tuyaaba fukk benn julli boobu loolu am nga ko ci loolu itam mën nañ ko dégg ci xadis bi imaamu Nasaa'i nettali ak Tabaraani ak Bazaar muy xadisu Abu Buraydata ibnu
bi nga xam ne moom la wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man salla alayya min ummati salaatan muxlisan min qalbihi wala muxlisan min qalbihi sallallahu alayhi biha 10 salawatin wa rafa'ahu biha 10 darajatin wa kataba lahu biha 10 xasanatin wa maha anhu 10 sayyiatin. loolu mi ngi ci tarxiib bu Mundiri ak yeneen damay bañ mu gën a gudd waaye li nekk ci ay xeeti njariñ yoo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ci ku julli ci moom loolu buñ ko doon lim duñ fi jóg. yonente bi wax na ne ku julli ci moom benn yoon mel na ku goreel fukki jaam ku libéré fukki nit ñoo xam ne dañ leen a jàpp jaam ci tooñ nga libéré leen may leen ñu dund ñoo mel ne mu doon jamono ji mel ne ñi nga xam ne dañ leen jàpp tëj leen xam ne amuñu liberté nga libéré leen nag loolu tuyaaba ji nga cey jëlee maanaam salaatu al nabi genn salaatu al nabi day tolloog loolu. waaw loolu mi ngi ci xadiisu albara ibnu azib radiallahu anhu bi nga xam ne moo wax ne man salla alayhi marratan kataba allahu taala lahu 10 xasanatin wa maha anhu 10 sayyiatin wa rafaahu biha 10 darajatin wa kunna lahu idla 10 riqaabin loolu la ca teg. ba tey salaatu al nabi dalay tàqaleeg bàkkaar day tax jëmmi bàkkaar moom doo ko am ndax waxtu ne sa bàkkaar yëpp dañ la koy faral comme ni ma ko waxee ci xadis bi nga xam ne moo jiitu te am na yeneen xadis yi tam yu tegtal loolu. jëmmi salaatu al nabi rek day jéggulul ki koy def boroomam subhaanahu wa taala kii julli ci yonente bi tam faw yonente bi dana ko ram fi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bi Abu Daawud net li jële ci Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu mu wax ne yonente bi ca xajjatul wadaa waxoon na ne suñ borom jéggal na leen seeni bàkkaar tey jii wax na képp koo xam ne jéggalu na te boole ko yéene ju sell suñu borom dana ko jéggal ku wax laa ilaha illallah rajaxa misaanuhu loolu dana fees ay balance am ëllëg waaye nag képp koo xam ne julli na ci man ëllëg dinaa ko ramb mooy dinaa ko tinu wa man salla alayya kuntu shafiahu yawma alqiyama maanaam bokk na ci ngëneeli julli ci yonte bi itam dalay tàqalee ko ñàkk di la jox ay xéewal itam yu àdduna ak yu àllaaxira loolu it am nay tegtal yu bare bari yoo xam ne mënoon nañ cee wax dañuy bañ rek mu gën a gudd. bokk na ci li gën a rëy itam ci salaatu ala bi mooy ki koy def yonte bi doo xam ne ñooñ ñoo gën a yay ci man maanaam ñi gën a jege yonente bi gën a mën a jaxasoog yonente bi seen diggante yonente bi gën a ratax mooy ñi ëpp lu ñuy julli ci moom. loolu imaamu Tirmisi xadis bi mu nettali wa xasanahu jële ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu sayyidina Anas ibnu Malik wax ne yonente bi daan wax ne awla naasi bi yawmal qiyaamati aktharuhum alayya salaatan ñi gën a yay ci man wax ne ñoo gën a jege ñoo ma gën a jege gën ko ëpp luñ doon ci moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci leeram gu sell ga mooy ñi ëpp lu ñuy julli ci moom. moo tax boo gisee sëriñ bu mag bi julli ci yonente bi moom daa bokk ci murit moom maanaam murit faaw mu jàng xasida wala muy def lu mel ne maanaam nuuru kii wirdul maxuus wala te yooyu yëpp salaatu ala nabi moo ko fees mi ngoog. am na sax fi ne ci borom xam-xam yi ñu wax ne salaatu ala nabi Seydina Xuzayfa ibnul Yamaan Xuzayfa wax nañ ne daana wax ne asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tudriku rajula wa waladahu wa walada waladihi maanaam salaatu ala nabi jeexitam ak i njariñam du yem ci ki koy def dana dem ba say doom ak say sët ay jeexitam a nga ca kon jëmmi weer wi weeram la. ki nga xam ne nag moo jëmmal salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam itam ci weer wi la feeñ loolu dama ko bëgg a mujje waaye damay ñëw ci jëmmi weer wi ak bisam boobu yi nga xam ne nag mooy bisu nisfu Saabaan nga xam ne moom xar baax yu bari da cee feeñ ci la yàlla wëlbatee xibla gi bis boobu nisfu Saabaan mooy fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan ci la yàlla wëlbatee xibla gi jullit ñi bàyyi di jublu ca Palestine ak Baytul Muqaddas di jublu Makka ca Kaaba ga nga xam ne ba ci nun ñeeg fu waaye ne ci àdduna bi rek Makka ngay jublu ci bisu nisfu Saabaan boobu itam ci la suñu borom xare woon weer wa ci waxi yenn borom xam yi suñu waa Makka dañoo mas a laaj yonente bi ne ko kat weer wii ngay séen boo na ko xaralee mu def ñaari xaaj ñoo xam ne yow yonente nga ñu daal lay gëm xam nga loolu taxaddi la bu rëy yonente bi ne leen bu ma ko xaree ci kattanu suñu borom da ngeen gëm
ñu ne ko waaw lii kay boo ko xaree moom nu gëm. mu taxaw fi kanam waa Màkka gépp ñaan suñu borom wax nañ daa julli ñaar rakkaat ci yenn net li ñaan suñu borom ñu gis weer wi def ñaari xaaj wenn wi dem ca wetu doju montagne Safa wenn dem ci montagne Marwa maanaam waa dëkk bépp gis ko weer wi def ñaari xaaj nes tuut mu doo ko dajalewaat loolu ba mu xewee waa dëkk ba taxul ñu gëm dañ ko wax ne ko kat lii mën naa am suñu bët yi nga njabar léegi dañuy bàyyi ña tukki woon génn buñ ko gisee fañ nekkoon buñ ñëwee maanaam ñu doog a gëm nee na bañ ca tegee lu mat weer ña tukki woon ñëpp bañ ñëwee dañuy wax ne bis sàngam de gis nañu moom weer yu def ñaari xaaj jaaxal ñu lool ba mu yàgg mu dajalewaat loole ci bis bii la amee woon mooy bisu nisfu Saabaan te loolu suñu borom junj na ko ci alxuraan mooy iqtarabat as-saa'atu wa inshaqa al-qamar. nisfu Saabaan day bis bu rëy ci lislaam boo xam ni bari na xadis yu ci rot fi ne man li ma ci seetlu ci xadis rek xaw naa jege 20 nangam yoo xam ne ay xadis la yu ci rot dëgg la yi ëpp ci xadis yi ñu ci wax yu doye di la ndax yenn yi day am lu ñuy wax inqitaa mooy masalan tey taabii bi wax ji askon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam naan diggam ak yonente bi ka fa war a dox ñëwul maanaam inqitaa mooy yow ki nga jëlee ñëwul waaye ka nga jëlee kam jëlee moo ñëw loolu mën naa saw fi ne ñu jar xadis bi ak yi ni demee xadis moom dinay wax lu bari ay nattukaay lañ teg yoo xam ne ginnaaw waxtu wi ñu koy teg mooy boobu ginnaaw yonente bi la sallallahu alayhi wasallam lu yàgg-yàgg ci lañ def nattukaay maanaam def sos li ñuy wax ilmul jarxi wa taadil teg ay nattukaay yoo xam ne xadis bu ñu ci jaarale bu jàllee rek ñu jàpp ne wér na waaye mboolem ñu jàngale xadis dañuy wax ne loolu xadis mën na cee jaar ci nattukaay yooyu ba jàll te fekk wérut mën na cee jaar itam te du jàll te fekk wér na loolu mën na am fi ne gis ñi nettali xadis ku mel ne Buxaari am na xadis bu imaam Muslim nettali te nangu ko da ko delloo ngir ne dafa wax ne dañuy jàpp ne dafa juwee ak alxuraan Muslim itam ñi Buxaari yi jëlee am na ci ñoo xam ni nangu te jëli ci ñoom ngir da leen di jam ku mel ne imaamu Nasaa'i masalan ñenn ci ñi Buxaari ak Muslim jëlee ñëpp ñoom da leen di jam ku mel ne kii Daaraqutni masalan nga xam ne am na ay xadis yoo xam ne dafa nekk ci biir ñaari saxiix yi muy saxiix Muslim ak saxiix Buxaari te teewul mu gis ci ay sikk masalan jëmi xadis moom noonu la demee ay nattukaay la moo tax nattukaay yooyu buñ ko nattee gis ci ñoo xam ne xamuñu leen rek dañoo xam ne xadis bi dañ ko teg fee fekk ñañ xamul mën naa nekk ñu wér loolu nag moo bari ci xadis yi ñuy nettali ci nisfu Saabaan waaye nag am na ci yu tane yoo xam ne ku mel ne Ibnu Hibbaan am na yum ci wéral yi ci gën a tane ci xadis yi ci rot te masalan xadis yooyu yëpp lu mat fukki xadis ak nangam ñaar fukki xadis ak nangam bu ñuy wax ci benn xew-xew te ñi ko nettali bokkuñu nga xam ne saxaaba yu bari ñoo ko nettali loolu bu même xadis buñ gisee ne wérul itam wala mënuñu koo jàpp itam dañuy jàpp ne xew-xew ba ñekkul lu ca laal loolu lu ci mat a bàyyi xel la ñaar bi itam dinaa ci ñëw ci kanam mooy xadis boo xam ni saytu nañ ko ba gis ne lii xadis bi am nag doye di loolu itam tekkiwul ne wari su ko jëfandikoo ku mel ne imaamul Nawawi nett la ci ijmaa ci ne mënees na ko jëfandikoo ci fadailul amal maanaam bu dut loo xam ni xaraamal wala daganal rek lu xaraam ak lu dagan maanaam yooyu nga xam ne moom lañ jëf ci fiq waaye bu dee ci fadailul amal moom loo xam ni dalay dolli tuyaaba rek loolu mënees na ko ci jëfandikoo yëpp bu ñu àndee dana am xuwa bu mu koy dox moo tax ku mel ne ba ci ñi mujj ñii nga xam ne sax dañoo war lu ñuy sikkal ci xadis loolu lañ ciy wax dañoo xam ne xadis yëpp bu dajee moom bu ñu àndee shawahid yëpp bu àndee dana ko jox doole yi ci gën a fës nag ci yiñ ci nett li nga xam ne moo ci tane mooy lu mel ne xadisu imaamu Tabaraani bi nga xam ne Ibnu Hibbaan indi na ko wéral ko itam jële ci Sayyidina Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne yattaliu llahu ila jamii xalqihi laylata nisfi min Saabaan fa yaxfira li jamii xalqihi illa li mushrikin aw musaahin wax ne suñu borom day xool bëtu biir yërmande jaam ñëpp ci guddi gi muy guddi nisfu Saabaan guddi fukki fan ak juróom ci baraxlu guddi gi ñuy màggal fii ci Daarul Muxti leen suñu borom day xool jaam ñëpp bëtu biir yërmande bu leen xoolee bët boobu nag nee na ñëpp lay jéggal ba mu des ñaar kuy bokkaale yàlla ak naafiq boo xam ni day teqale nit ñi
di wax luy xajamal ak bokk ak di yàq ak bokk ak di jur ak noonoo ci diggante ñi nga xam ne ñoo bëggante loolu mi ngi ci maanaam Ibnu Hibbaan indi na ko. Imaamul Bayhaqi itam nettali na beneen xadis boo xam ne ci itam la bokk mooy xadisu soxna Aysa radiyallahu anha bi mu wax ne Jibril dama ñëwal ci guddi nisfu Saabaan ne ma guddi gii de lillahi fiha utaqaau min annaari bi adadi shuuri ganami kalb ne guddi gii sunu borom dana ci goreel ay nit ci sawara nga xam ne nit ñu waroon dem sawara ñu bind leen ci waa ajana jéggal leen seen lépp te loolu neen danañ bari ba toll ne giirug banoo kalb li ñu am ci jur kawar yi ne ci kaw jur yooyu lu ñu toll suñu borom dana leen goreel ci sawara ci bi guddi googu maanaam loolu nag ci guddi ni su Saabaan gi ci lay xewee waaye nag nee na ñenn la ci yàlla du boole mooy ñii bokkaale yàlla ak ñii doogug mbokk ak ñi nga xam ne ñooy yàqu mbokk ak ñi nga xam ne dañoo dog seeni wayjur ak ñi nga xam ne dañoo sax ci naan sàngara te dëkk ci ñoom yàlla du leen ci boole waaye ñu dul ñooñu sunu borom dana leen jéggal ci guddi googu. ba tey imaam Ahmad nett na ci beneen xadis boo xam ne Seydina Abdullah ibn Umar boo seetlee ñii may tudde saxaaba yi kenn bokku ci ak sa morom xadis bi ma njëkk a nettali Seydina Muaz ibn Jabal moo ko nettali bokkut ak bi soxna Aysa nettali bokkut itam Seydina Abdullah ibn Amr bi mu nettali te imaam Ahmad indi ko ci musnadam bi wax ne suñu borom nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne yattaliu llahu azza wa jalla ila xalqihi laylata nisfi min Shaaban fa yaxfira li ibadihi illa thnayni mushaaxinin wa qaatili nafs foofu da ci yokk koo xam ne daa rey nit kooku yàlla du ko boole ñi muy jéggal xadis yooyu ba tey ci yeneen riwaayat daa bari shawahid bokk na ca li Tirmisi net li jële ci soxna Aysa itam muy xadis bu gudd boo xam ni wax na ca ne yanzilu laylata nisfi inna allaha tabaraka wa taala yanzilu laylata nisfi min Shaaban ila samaai dunia fa yaxfira li akthara min addi shahri ganami kalb maanaam suñu borom day wàcc waaye bu ñu ko waxee mooy day jege nit ñi rek ci guddi googu te dana ci jégal ñëpp dana jégal lu baree bari bokk ba mu des ñee ñu ci settee woon te ñi mu ciy jégal danañ bare ba toll ni kawar yi ne ci jurug waa banu kalb waaw bu Tirmisi yi nag xadis boobu wax na ne maanaam Buxaari yi xëy na nanguwu ko ngir dafa am inqitaa mooy li ma la waxoon rek mooy koo xam ni kam jële waxu ko wala xamuñu ko mu jële ci ka kooka jële xam nga loolu man maanaam fi ne kam jële mën naa nekk ku baax mën naa nekk ku wér fi ne mi nga ak lu ne Ibnu Maaja itam nettali na beneen xadis boo xam ni Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari moo ko wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne inna allaha la yattaliu laylata nisfi min Shaaban fa yaxfira li jamii xalqi illa li mushrikin aw mushaahin te loolu Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari moo ko nettali bokkut ak ñeem waxoon loolu xadis boobu am nay wax moom it imaamu Tabaraani ba tey nettali na ba tey xadis boo xam ni ñu ngi ko jëlee ci Abu Tha'labat al-Xushani mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne yattaliu llahu ila ibadihi laylata nisfi min Shaaban fa yaxfira lil muminina wa yumhila al kafirina wa yadaa ahla al xiqdi bi xiqdihim xatta yadauhu waaw boobu imaamul Bayhaqi mi ko indi ba mu ko indee dafa wax ne wa huwa bayna Makxuul wa Abi Tha'laba mursalun jayyidun maanaam xadis mursal la waaye teewul ci yi ñu mën a jàpp ci la bokk imaamul Bazzaar itam nettali na moo ak imaamul Bayhaqi yëpp xadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu mu wax ne yonente bi daana wax ne yanzilu llahu ila samaai dunya laylata nisfi min Shaaban fa yaxfira li kulli shay'in illa li rajulin mushrikin aw rajulin fi qalbihi shahna xadis boobu itam alxaafidul Mundiri dafa wax ne xadisun isnaaduhu laa ba'sa bihi isnaad bi amul jafe-jafe masalan mi ngoog yii nag mënoon naa ci lim lu baree bari dama loo xam ne day gën a guddal yoo xam ne ku dem ci xëy na maanaam delluwaay yooyu yi ma wax di nga ko ca fekk waaye day wane maanaam xadis yu bari yooyu ñaar fukki xadis ak nangam ak juróom nangam loolu day wane ne kon am na ca lu sax loolu rek day wane waaw comme ni ma ko waxoon ci xadis moom ginnaaw yonte bi ay at yu bari ay lu xaw jege ñaari téeméer at masalan ci lañ tàmm di dajale ñii ngay gis ñu dajale ni ci lañ dajale
moo tax loolu ay nattukaay lañ teg nattukaay yi nag xadis mën na cee jaar bañ a jàll te fekk wér na mën na cee jaar jàll te fekk wérul moo tax nattukaay yooyu nag mënta ñàkk waaye nag léeg-léeg bu fekkee ne xadis bi dafa ñëw ci ay nettali yu bare bari ak ay saxaaba yu bare bari yu ñu tudd loolu dañuy jàpp ne ñekkul lu ca laal jëmmi nisfu saxbaan itam lu nit yàlla yi yàgg fonk la fi ne tey ay turam rek dafa bare danañ ko tudde al laylatul mubaaraka ndax inna anzalnahu fii laylatin mubaaraka waaw loolu wax am na ñoo jàpp ne foofu ci la wàcc am na ci yenn borom xam ñu ko wax am na ñu koy tuddee laylatul qisma ndax wërsëg yi ñu wax ne ci lañ koy séddale ak dogal yi nga xam ne moom la ñuy war a dogal li xew ci at mi am na ñu koy tuddee laylatul takfiir ndax bàkkaar yi nga xam ne moom nga def ci at mi xëy na ci la ko suñu borom di jéggale ci la ko suñu borom di jéggal loolu ku mel ne Taqiyuddin Subki indi na ko ci tafsiram bi am na ñu ko tuddee laylatul ijaaba te loolu li ko sabab mooy li Seydina Abdullah ibn Omar net li wax ne juróomi guddee ngi yoo xam ne yàlla du ci delloo ñaan mukk muy guddig ajjuma ak guddig gi njëkk ci weeru rajab ak guddig nisfu saabaan ak guddig laylatul qadar ak ñaari iid yi ñaari guddi iidu korite ak tabaski guddi yooyu suñu borom du ci delloo ñaan moo tax ñenn ñi di ko tudde laylatul ijaaba am na ñu koy tudde laylatul xayaati ak laylatul iidil malaayika loolu am nay jeexit yu ci rot am na ñu koy tudde laylatul shafaa kooku Abu Mansour Muhammad ibni Abdullahi al Hakim al Naysaburi moo ko tudde noonu te am na ci cislaayam am na ñu koy tudde laylatul baraa ak laylatul sakk mooy tey nit ki tey bu fekkoon ne danga am ak jafe-jafe yoon bañ war laa setal bindal la këyit woo xam ne mooy firnde la set nga ca loolu moom lañu tudde sakk ci turi bis boobu borom xam dañ ko tudde laylatul jaiza ak laylatul rujuxaan laylatul taazim am na ñu ko jàppe sax ne mooy laylatul qadar am na ci ay wax yu ci xew yuñ jëlee ci Taqiyuddin Subki masalan ci tafsiram bi ak laylatul gufraan ak yeneen léegi nag ma jeexale foofu ci wax rek ne xadis boo xam ni dafa amul doyadi ni ma ko waxee léegi ku ne xam na ne dees na ko jëfandikoo ci buntum ngëneel yi ak lu lay yokk tuyaaba ak naafila yooyu moom borom xam-xam yépp maase nañ ci loolu ku mel ne ibnu xajar al haythami wax na ci ad-durrul mandud ne ittafaqa al a'immatu min al muhaddithina wal fuqahaai wa gayrihim kama dakarahu an-nawawi wa gayruhu ala jawaazi al amali bil xadiis ad-da'iif fi al fadaa'ili wat targhiib wat tarhiib laa fi al ahkaam wa naxwiha maa lam yakun shadiid ad-du'fi xadis bu fekkee amul doy gu wér a wér wala muy xadis boo xam ne dañ koo fent nga xam ne amul cosaan lu mel noonu mes na koo jëfandikoo ci buntum ngëneel yi ak sàkku tuyaaba ak yéen demee waaw moo tax ku mel ne al Izzuddin ibn Abdusalaam ak ku mel ne ibnu Daqiq al Iid ñoom dañ ca yokk ne bu fekkee ne am na cosaan nag rawatina moom waaw moom moo ci moom des na ko mën a jëfandikoo bu baax a baax bu fekkee am na cosaan ci diine te lu mel ne bis bii liñ ciy def weesuwul jàng alxuraan ak ñaan ak jéggalu yàlla ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bernde joxe ay mbokk ak jokk bokk ak yu ñu demee loolu nag wutal gi ñu ko wutal bis mënu koo aayal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana tànn Quba masjidu Quba di fa dem gaaw bu ne mu jullee fa loolu ci say la ci yoo xam ne xëy na wax nañ ko ba tàyyi ak yeneen kon loolu mooy gàttalug liñ bëggoon a wax ci guddi gi daal guddi la goo xam ni ca jamonoy taabi'un ya lañ ko tàmbalee fonk muy bisu nisfu Saabaan wi ak guddeem gi ku mel ne Seydina Xaalid ibnu Maadaan ak Seydina Makxuul ak Luqmaan ibnu Amir ak ñu mel ne ñoom daanañ ko fonk lool di ko màggal am na ñoo xam ne xëy na ñoom seen ijtihaad fi mu leen yóbbu mooy ñoom duñ ko màggal waaye loolu xëy na am nañ ca maanaam seeni tegtal waaye noonu nag dañ koy fonk di ko màggal bu dee lu ñu sos itam ginnaaw yonent bi itam bidaa du yëpp a ñaaw am na ci yoo xam ne bidaa xasana la mooy dañuy wax sunna xasana man sanna fil islaami sunnatan xasana mooy koo xam daa sos loo xam ne am na cëslaay am na delloowaay am na fu ñu ko mën a dugal ci biir lislaam kon loolu moom mooy gàttal gi mu am nag loo xam ni da cee xew te ma jàpp ne yi xew yépp ci guddi gi ak ci bis bi
loolu mooy li ci gën a rëy te ñu bari duñ ko bàyyi xel te mooy bis bi ci la sëriñ bu mag bi feeñ. loolu jàpp naa ne xew-xew yi am ci weer wi mooy li ci gën a rëy sëriñ bu mag bi wér na ne juróom-ñaar fukki at ak juróom ci la moom la dund ci kaw suuf te loolu ay waxama koy tegtale loolu nag bu wéree te mu dellu mu làqu maanaam 1927 tolloog li ñuy wax 1346 nga xam ne ci la làqu loolu boo ko wàññee juróom fukki at la lay jox ak ñeenti weer boog rek maanaam dat yeneen yi ñuy wax am na ñuy wax ne sëñ bi mi ngi feeñ ñaar fukki fan ci muharram ci 1272 waaye loolu boo ko defee juróom ñaar fukki at ak juróom yi nga xam ne moom la sëñ bi dund baa du mat dana manqué ñaari at. am na ñuy wax ne bisub alxames la fukki fan ak juróom ci saabaan waaye 1271 la nga xam ne ñooñu boo ñiy wax loolu li ci ëpp dañuy gis ne lim boobu juróom-ñaar fukk ak juróom yi boo ko tàmbalee 1270 ñeenti weer yi ci topp ñoom loolu moo tax ñu koy wax waaye loolu bu waa kon du mat maanaam day mën naa manqué maanaam day manqué maanaam juróom-ñaar fukk ak juróom yi waaw man naa manqué mi ngoog waaye loolu it ba tey day juyoog ba tey yeneen nettali yoo xam ne dañ ko nettalee jële ci sëñ bi yoo xam ne moom ci moom daa wax ne ama charan ca la feeñ muy 1270 daal ca saabaan wa moom bu ca feeñee ci la limu at yi ñu ko waxal mën a wér bu fekkee nag dañoo jàpp muharram wa masalan bu waa juróom-ñaar fukk ak juróom benn lay doon moo tax am na ñuy wax yeneen date lu mel ne am na ñuy wax tey masalan bisub àjjuma fukki fan ak juróom ci saabaan waaye 1273 waaye loolu ba tey bu waa juróom-ñaar fukki at yi ak juróom yi nga xam ne moom la sëñ bi dund day manqué te juróom-ñaar fukki at ak juróom yi dafa am ay tegtal yu bari bokk na ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana li mu wax ci Ignaa'ul Adim déedéet mi ngi ko wax ca ci al minahul miskiya fil xawaariqil mbakkiya wax na ne sëñ Moodu Awa Njaay moo ko nettali ne ko sëñ bi wax na ko ci atum bam sasin di 1342 ne ko ak dundam mi ngi tolloog aay yi nekk ci suratu Zumar juróom-ñaar fukki aaya moo ci ne ak juróom ci li ëpp ci borom xam-xam yi dañuy wax sëñ Mat Lamin nag sëñ Mouhamadou Lamin nag moo ko tawil ci juróom-ñaar fukk ak ñaar loolu fa mu gën a leere sax mooy annub sa moom ci nga xam ne loolu waxi sëñ Mat Lamin la foofu la ci gën a leere waaye buñ seetloo sëñ bi bam sa sin juróom-ñaar fukk ak ñaar yi booba ci at moomee la ko am te nekkaat na fi ba wéy sa sin mooy 1346 kon juróom-ñaar fukki ak juróom yi sëñ bi wax ak dundam la ci jublu dundam gépp mooy tolloog juróom-ñaar fukk ak juróom di tolloog aaye suratu Zumar mi ngoog léegi nag juróom-ñaar fukk ak juróom yooyu boo ci dollee muharram ndax sëñ bi muy wéy sa sin bi muy dem ci njëlbeenu at mi la mooy fukki fan ci ñaar fukki fan boog ci weeru ci weeru tamxarit la fi jógee nga xam ne njëlbeenu at mi la loolu boo ko defee ca tamxarit wa rek day ëpp lim bii sëñ bi wax day mat juróom-ñaar fukk ak juróom benn mi ngoog ba tey ku mel ne mag ñi am na nett li ñuy nett li jële ko ci ku mel ne sëñ Abdou Salaam Bousso ak ñeneen ñu jële ci sëñ Mbàkke Bousso mu wax ne sëñ bi mas naa wax ne sharaa lakum mas naa wax maanaam sharaa lakum min ad-diini mas naa wax aaya boobu ne sharaa ca laa feeñ te mooy 1270 loolu maanaam 1270 ba tey gis nga al allaama alxaaj Xaamid ibnu Usmaan al Fuuti Tillari wax na ne qad wulida al xadiimu man qad sharaa shariat al muxtaari aama sharaa summa mada li rabbihi aama sumus
Cheikh Mouhamed Lam ñu Dagana ci an-Nubzatul Mubaraka wax na ci ne sëñ Mbàkke Buso nee na ko wulida taqriban baada as-sab'iina wal mi'atayni wal alf min al-hijra an-nabawiyya mooy 1270 ci Saabaan wa rek la war a la ca mën a doon ndax boo ko yóbboo ci leneen rek day ëpp lim bi sëñ bi dund xaw ma li may wax mi ngi leeram déet sëñ Moussa Ka loolu la wax ne 1270 ci la feeñ mi ngoog ku mel ne sëñ Moodu Buso mu sëñ Mbàkke Buso waaye yooyu gis nga wax ne umruhu udda aw ahin daa safaay kaana xaqan min anfail amari xam ne juróom-ñaar fukk ak ñeent la wax wala juróom-ñaar fukk ak juróom moom la ñenn ñi wax te juróom-ñaar fukk ak juróom moo feeñ ci waxi sëñ bi lu mel ne ku mel ne sëñ Cheikh Abi téere bi mu bind ci sëriñ bu mag bi tuddee ko xayaatu Cheikh Ahmadou Bamba moom it fukk fan ak juróom ci weeru Saabaan ci la wax ne moom la ci feeñ yaakaar naa 1270 loolu am na nett li yu ñu jëlee ci sëñ Abdou Lahat ak yu ñu jëlee ci sëñ Seeru yoo xam ne itam loolu lay firndeel ba ci Rawdu Rayaahin téere bi ñu mujj bind tuddee ko xayaatu Cheikh al Xadim qabla al ghaybati al bahriya loolu lañ ca saxal jàpp ne sëñ mi ngi feeñ bisub gaawu fukki fan ak juróom ci weeru Saabaan 1270 tolloo fukki fan ak ñett wala fukki fan ak ñeent ci 1854 ca Mbàkke Bawol loolu nag kon lii ma wax ni li muy tegtale mooy wér na kon ci waxi sëñ bi ak i mbindam ak jeexit yi jóge ci mag ñi ne 1270 la moom te wér na itam ne juróom-ñaar fukk ak juróom la dund 1270 nag boo cee wàññi ñëw way sasin mooy bi sëñ bi laqoo foofu rek lay mate maanaam boobu rek lay mën a mat waaye boo demee ci yeneen i weer rek wala muharram wala day mat juróom-ñaar fukk ak juróom benn moo xamul li ma wax leer na am déet moo tax borom xam yu bari fi ne nii loolu yi lañ saxal lii ma wax nii moom lañ mujj saxal loolu nag buñ koy saxal jubluñ ci lu may ne jëmmi guddi gi dafa am yu rëy yu ci xew yu ci am day guddi gu màgg itam buñ gisee weeru mawlidu nabi weeru gàmmu li ko def weeru gàmmu mooy feeñ nga ci yonent bi feeñ moo tax Sëñ Tuubaa sax di wax ne faaqa rabiul awwali shuhura nga xam ne weer yëpp weeru gàmmoo ci gën ndax ci la yonent bi feeñ laylatul qadr sax dañuy wax ne laylatul mawlid moo ko gën ci yenn borom xam yi dañuy wax suñu mag bi loolu la ci wax ndax nee na yonent bi ci la feeñ te yonent bi bu feeñutoon laylatul qadr du am kon guddi gi si yonent bi feeñ moo jox màggaay bi nekk ci weeru gàmm woowu ngay seen suñu mag bi itam feeñam gi itam dama gis ne rëyaayu guddi gii nii li ko ci indi mooy feeñ gi Sëñ Tuubaa feeñ fi ne nit yàlla yëpp maase nañ ñaan gi ñu ñaan ci bisu nisfu Saabaan te Cheikh Maal Aynayni indi ko ci naatul bidaayaat wa wasfu nihaayat wala wa tawsifu nihaayat Cheikh Maal Aynayni di ku ñu xam indi ko yokk ca nag ilaahi bi tajallil a'zami fi laylati nisfi min Saabaan al mukarrami allati yufraqu fiha kullu amrin hakim wa yubram as'aluka an takshifa anna min al balaa'i ma na'lam wa ma la na'lam wa ma anta bihi a'lam innaka anta al a'azzu al akram wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam nga xam ne da ciy ñaan ci at tajallil a'zam ci bis bi dafa am guddi gi lu ciy xew lu ñu tuddee at tajallil a'zam mooy leeru suñu borom ko ci wàcc goo xam ne ci guddi googu lay wàcc te nit yàlla yëpp ba ci tariqa yëpp sax yàgg nañoo ñaan di ñaan ci barkeeb leer googu nga xam ne mooy wàcc ci guddi googu ñu koy tuddee at tajallil a'zam leer googee nag sëñ mag bi sax gis nga bi muy way ñaan yi nga xam ne moom lañ def ci guddi gi wax na ne rabbi bi xurmati tajallil a'zami fi nisfi min sha'banin al mukarrami an nakshifan min al bala ma na'lamu bil fadli wal manni wa ma la na'lamu at tajallil a'zam nag man li ma jàpp mooy feeñu sëriñ bi rek ci biir nisfu sha'ban mooy at tajallil a'zam fi hadi layla al mubaraka maanaam feeñ gi sëñ bi feeñ maanaam leer gu gën a kawe leer gu sëñ bi feeñ ci bis boobu amul moom feeñ gi ci sëñ bi feeñ mooy li gën a kawe ci bis boobu te loolu xam nga yonente bi sallallahu alayhi wasallam njëkk muy feeñ li muy wax ni mën naa xaw a xóot waaye ma daaneel ko mooy yonente bi njëkk muy feeñ gis nañ yonente yi daa ñaan ci barkeem ndax yonente bi moo jëmmal yërmande suñu borom innama ana rahmatul muhdaatu ak wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamina gis nañ ko mel ne Seydina Muusa wax ne wa najjina bi rahmatika min al qawmi al kafirina rahmatika mooy rahmatullahi yërmande yàlla mooy ki ko jëmal mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam xam ne njëkk muy feeñ yonente yi wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin Seydina Suleymaan ak yonente yëpp gis nga dina ñaan ci daraja yërmande yàlla jooju nga xam ne feeñagutoon muy kii Sëñ Tuubaa itam njëkk muy feeñ nit yàlla yëpp yàgg nañu ñaan ci at tajallil a'zam fi nisfi min Sha'ban
ba moom sax mu wax ko rabbi bi xurmati tajallil azami boo demee ci naatul bidaayaat nga xam ne moo jiitu sëñ bi da nga ca fekk li mu wax ne ilaahi bi tajallil azami fii laylati nisfi min sha'ban al mukarrami xam di ñaan ci barkeb leer googu nga xam ne mooy wàcc leer googu nag moom jàpp naa ne mooy tajallil azam mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu nga xam ne mooy ki jëmmal itam salaatu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam te salaatu ala nabi itam ci weer wi la feeñ la ko yàlla digle yeneen yi ci dolli ko yëpp nag dolli ci xam naa du ci xaj muy bis bi itam ci la ñibbisi woon ba ñëw Ndar woo borom Daaru Muxti ci bisu nisu Saxbaan boobu ci lañ daje woon moo tax sëriñ Fallu mu baax ma joxe woon ndigalul nañ koy màggal fii ci Daaru Muxti waaye màggalu yoonu murit yëpp la benn murit bu am ful la doo ko bàyyee keneen ndax ci la sëriñ bi feeñ ak yooyu ci ne yëpp borom Daaru Muxti nag moo doon loxol ndeyjooram sëñ bee ko tuddee adudil ayman ida ataka adudi kitaabi dëkk bi ñu koy màggale itam moo ko sanc loo tuddee ko Daaru al Muxti nga xam ne moom loolu tawfeex la ci ñoom ak ci waa Daaru gépp ren mu war a tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars wi di altine yaakaar naa bii nu jëm rek bu delsee di fukki fan ak juróom ci weeru ni Saxbaan noo ngi ñaan yàlla àggalenu ci ak jàmm te buñ ci àggee itam mboolem yi ñuy def ci jaamu yàlla nangu ko te defal na ci lu kawe njort te defal na ci tawféex yi liñ ci digge lépp nu am ko ci te daje ci ngërëmul sëriñ bi ci darajay Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu arda am na ñaan yu bari yoo xam ni mi ngi ci am na téere boo xam ne sama waajur bind na ko tudde ko xayaatu Cheikh Ibrahima Faty boo demee ñaan yëpp dajale nañ ko ci sëñ bi def na ci xasida itam mooy xasida gi ma doon juñu léegi nga xam ne moo tàmbalee yallaahu dal manni alladi laysa yuman alayhi judli bi yaasin bi minan tutawilul umra wa tarfaul bala wa an jamii naasi tuxdi bil wala sëñ Suhaybu Mbàkke itam am na yu mu ci wax yaasin yi nga xam ne moom nañ ciy jàng yooyu xaddis ya ca rot mën naa doyadi waaye jëf yu baax la yoo xam ne ku ko jëf tuyaa ba ji suñu borom du ko sànk mukk ndax suñu borom lu waaye jëf rek di nga ko gis te du sànk mukk jëfi ab jaam fa ma yaamal mithqaala darratin xayra yara fa ma yaamal mithqaala darratin charra yara yal na yàlla taas ci barkeb kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo ci feeñ ak ñi ci gise woon te defal nu tawfeex nu àgg ci ak jàmm te lañ cee def yàlla nangu ko te dàqal nu ko te làqal nu ko fu yàq àggul ci daraja sëriñ bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.